وحرمة البيت المقدس العظيم وبمدينة رسولك الكريم وحرمة البيت المقدس العظيم وبمدينة رسولك الكريم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. ñoo ngi wéy ba léegi di waxtaane siiras Habibul Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, siiras yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. di ñaan yàlla gën ñoo xiir ci ñu aju ci moom, gën a topp sunnaam si sallallahu alayhi wa sallam. di leen xamal ne rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamante ni dem na ba am juróom fukki at ak benn ak i weer, am na xew-xew bu mag a mag bu xew ci moom. ci la rañaane woon ci genn guddi jóge Makka gam nekk dem ba baytul maqdis. ba mu fa demee yàlla jëlee ko fa yéegal ko mu dem ba ci kaw asamaan si ba gisante yàlla ci di gën a wér te lépp ci genn guddi gi la, muy lu yéemu. wa baada waxidin maa alxamsina wa ashurin madad lahu yaqina sharafahu rahmanu bil israai wa bi urujihi ila samaai. yàlla woon ko fa kiimtaan yu bari. wa laqad raynaahu min ayatina al kubra. subhaanallazi asra bi abdihi laylan. dañuy wax ne laylan tankiir nakire giñ ko def noonu ngir néewal, mooy ab diir bu gàtt rek ci guddi. min al masjid al xaraam ila al masjid al aqsa. mu yéemu lool. dañ ne sax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lii bokk na ci kiimtaanam yi nga xamante ni menn moom rek moo ko am, ndax day mel ne yonent yi ci des yëpp seen kiimtaan ci suuf la aju woon, waaye kiimtaan nag mujisa bu yéeg ci kaw asamaan si moom moo ko am. mujisatun xussa biha lam takuni. kon bi yonent bi amee juróom fukki at ak benn ak i weer, yàlla dogal na ci moom mu rañaan jóge Makka dem baytul maqdis. ba mu demee yonente yàlla Jibril mi nga xamante ni moom la àndaloon jiital ko julli, ni ko jiital mu jiite yonente yi nga xam ne ñoo fa nekkoon ñëpp. xam ngeen ne loolu lu kawe la. baytul maqdis mooy fii tey ci Palestine, Quds Sharif. ca béréb booba jumaa jooju ma nga fa ba léegi. ñu xam la. bu ngeen gisee jullit yi di sonn ci mbir mi am Palestine, lii moo ko waral, ndax daa bokk ci loo xam ne ci symbole jullit yi la bokk. moo tax nag jullit yi di ci sonn bu baax a baax. bi nga xamante ni yàlla dogal na, comme noonu ñu ko waxee, Jibril jiital na ko mu jiite yonente yëpp foofa ci baytul maqdis. xam nga loolu ci genn guddi diggante bi sore na lool, waaye mu'jiza xam ngeen ne moom lu ne mën na ko. yàlla jubluwut mu'jiza bi yam foofu, mooy ba mu demee baytul maqdis ba jiite fa ñëpp ba noppi ñu yéegal ko fa nag. urija bihi ila sama, mu yéeg dem ci asamaan yëpp comme niñ koy bëgg a waxee. asamaan su njëkk si nee nañ yonent yàlla aadama la fa fekk. asamaanu si ñaareel sa nee nañ ñaari doomi ndey yi la fa fekk, muy yaxya ak isa abnaul xaalateen. ñoom ñaar la fa fekk, ñaari yonent yu tedd yooyu. ba mu demee ci asamaani ñetteel ba Yuusuf mu jekk mu rafet mi lool, moom la fa fekk. Yuusuf ba mu demee ci asamaani ñeenteel ja yonent yàlla Idris la fa fekk. yàlla nee na wa rafaxnaahu makaanan aliyya. ba mu demee ba ca asamaani juróomeel ja Haarun la fa fekk. ba mu demee ca asamaani juróom-benneel ja Seydina Moussa la fa fekk. ba mu demee ca asamaani juróom-ñaareel ba Seydina Ibrahim la fa fekk. nee na ma ngi ko fekk mu wéeru ci fi ñuy wax baytul maamur. baytul maamur fu tedd la, néeg la bu tedd boo xamante ne dañu bis bu set juróom-ñaar fukki junniy malaka danañ fay dugg bis bu set ba bis penc. wa maa yaalamu junuuda rabbika illaa huwa. ba yonent bi jógee ci loolu dañ ne continuer na di dem fu kiimtaane foo xamante ne yàlla rek xam fan la. weesu nañu ñëpp continuer di dem, yàlla rek xam fan la. gis na yàlla subhaanahu wa taala ci li gën a wér, wax ak moom lu baree bari la fa xewit. xam ngeen ko am na ci foo xam ne menn moom rek moo fa àgg. da ngeen di dégg haahunaa yatrukul xalilu xalila. fa mu tàggoog Jibril ba mu àgg na nag foo xam ne menn moom moo fa àgg. wax nag yàlla boromam subhaanahu wa taala ci li gën a wér ci waxi borom xam-xam yëpp. gisee ak moom, wax ak moom. bokk na ca la fa xew, yàlla farataal ci moom juróom fukki julli.
ngir mu war a jëm si ci xeetam bi xeetu yonent bi neewoon naa leen mooy ñëpp bi mu farataale ci moom juróom fukki julli yooyu muy ñëw ba romb mu Seydina Moussa mu wax ak moom ne ko lan la yàlla sa borom farataal ci yow mu ne ko juróom fukki julli mu ne ko tee ngaa dellu ci yàlla sàkku ci moom mu woyefal ndax sa xeet wi de attanuñ lii de diis na lool man de daanaa jëflanteeg waa banu Israël sonn naa ci lool kon nag dellul wan ko nag am na expérience mu delluwaat ba fiñ mën a waxee suñu borom mu wàññil ko juróom mu ñëwaat ci Moussa mu waxaat ko lu mel ne li mu ko waxoon mu delluwaat ba fiñ mën a ba bérébu maxallul mukaalama fiñ mën a waxee yàlla nag subhaanahu wa taala nag buñ nee ay waxam ak gis koog lépp na ngeen xam ne lu dëppoo melokaanam mu tedd wala taala wa tanazzaha ci nga mel ne koy wax ak doomu aadama wala ngay gis doomu aadama melokaan wu dëppoog yàlla subhaanahu wa taala ni mu ko bëggee la wax ji ni ki noonu rek la mel loolu mat nay bàyyi xel bu baax a baax muy continuer ne di dem ak a dikk di dem ak a dikk di dem ak a dikk ba mu des juróomi julli nee nañ sax Moussa da ko bëggoon waxaat ne ko wala boog nee na ko demaatal yonent bi nag ne ko rus naa mënatumaa dellu nag wala kulli xaal mu wëy rek kon loolu ñu waaye beneen sekkaraam ci mooy juróomi julli yi ñu julli nga xam ne juróomi julli yi boo xoolee yàlla nee na man jaa bil xasanati fa lahu ashru amthaliha day mel ne juróomi julli yi tiyaabay juróom fukki julli yi rek ñëwaat na genn guddi googu ci la yonent bi sallallahu alayhi wasallam delluwaat Màkka guddi googu ba mu demee nettali ko dañuy wax sax ne lim nettali mooy isra gi rek waaye gis nga ñu ko weddi bari lool ak la ca xew lépp fa axbara naasu bi maa qad waqa bi maa qad waqa ak la ca xew lépp ak la ca xew lépp ñu ko weddi ak yu mel noonu kon ñu xam ne lii bokk na ci li xewoon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci kiimtaanam yi gën a mag mooy al isra wal mi'raj li ma tax xamit junjoon nañ ko ci bindub démb bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi yàlla farataale bi ko yàlla yónnee daawa ci la ko tàmbali toog na fukki at ak ñett di woote jëm ci lislaam am na ci ñeenti at yu njëkk yoo xam ne ndànk la ko doon wootee biralu ko lool ci kaw mooy woote ko rek ci bu yem bi nga xamante ne dem na ba ñeenti at yu jàll ba yàlla ne ko fasda bi ma tuumar ci la ko tàmbali yonent bi bokk na ci xew ci moom bi nga xamante ni dem na ba am juróom fukki at ak ñett ci la ko yàlla digale ne ko na gàddaaye Makka jëm Madina ngir ginnaaw xat-xatal ga nañ ko fay xatale dafa xatal jullit yi ak ya fa xewoon yëpp ci la jógewoon Makka jëm Madina àndoon ak Seydina Abu Bakrin ci yoonu kiimtaane woowu ak bi nga xamante ne dem nañ ba àgg Madina nañ leen teertoo nañ leen tatagale nga xam ne Madina googu jógewaatu fa foofa la nekk ginnaaw bi xew yépp foofa la xewe ba ni nga xam ne wuy jëna boromam denc ko Madinatul Munawwara comme ni nga xamante ni noonu lañ fa denc woon waajuram ni defe naa waxoon nañ ko démb di ko tëje rek ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam li xew ci moom bari na bokk na ci xew-xew yi xew ci moom bari na ba mu demee bi mu gàddaayee am juróom fukki at ak ñett dem Madina amaat na fa fukki at doog faa jóge sallallahu alayhi wasallam diggante bi ngeen xam ne xare na fi xare yu baree bari ñaar fukki xare ak juróom waxoon nañ leen ko ci bindu Qurratul Absar laqad asaa 20 ba'da xamsi wa fiihaa wa fii 7 bi xayri labsi qaatala badrin uhudin wal xandaqi bani quraysata bani mustalaqi ba mu jeex waxoon nañ ko ci bindu yu weesu kon xare na fukki xare ak ñaar fukki xare ak juróom xare yu baree bari xam ngeen waa daan bokk na ci bi nga xam ne bi moom la njëkk a xare awwalu xaswatin xasaaha al Mustafa wa daan fal abwaa aw taraadafa comme ni ko saaxibul xaswaat waxee ak xaswa yu bari yi mu def yëpp bokk na ci Tabuk ak yu baree bari am na ci juróom ñetti xare yoo xam ne nag nekkul rek loo xam ne ndigal la wala mu yeble ko mooy teew na ci am na leneen luñ tuddee ay sirriya bokkut ak xaswa dañuy wax ne mooy loo xam ne dañ faa dem ngir xeexi yonent bi sallallahu alayhi wasallam teew ci saraya yi sirriya it am na ci mooy yi nga xam ne da ko daan yónnee ñeneen nga xam ne du ko teewee danañ ko tuddee sirriya danañ ko tuddee buxuus lenn ci borom xam-xam yi ku ñuy wax Muhammad al Busadi way na ci way yu gudd yoo xam ne daanañ koy jàng nazmu saraya wal buxuus kon looloo ko wutaleeg xaswa dañu mooy lu yonent bi teew participer ci
sariya ak bonus nag mooy loo xamante nii rek da caa yónnee teewu ci am na sax ñu koy jéem a xàjjale waat wane ne lee dafaa yónnee rek ngir mu jara di daaw ak yu mel noonu lee dafaa yónnee ngir ñu war a xeex yi waaye sariya yi bari na bi mu ci njëkk a yónnee mooy bi mu yónnee woon Hamza ibnu Abdul Mutalib am na ñu ne sariya Abdullah ibnu Ubayda ibnul Xaaris ibnul Mutalib moo ci njëkk noonu la continuer di yónnee saraya yu baree baree bari ba ci biñ nga xam ne nee nañ moo ci mujj mooy bi nga xam ne yónnee woon na ko Usaama ibnu Zayd ibnu Xaarisata wa billahi taala tawfiq warham jamia almuslimina abada wa salliyan wa salliman sarmada ala muhammadin wasilati laka waliyahab husna alkhitami indaka wa tasrif as-salata lis-sahaba ala alihi